bisimila yéen ci Tawhid TV ñu dikk ak yéen ci xibaar yi bokk na li ci gën a fës ñu nar a waxtaanee li nga xamante ne rek moom mooy tëjlu gu ñu tëj ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Oumar Diagne ay nag moromam gis na ni nag jaarut yoon moo tax ñu bëgg ñu daal di ko bàyyi ca noonee sax ab marche pacifique la ñu fas yéene amal ni ki samedi gi ngir rek daal di laat lu ñu mel ñoom sax di ñaawlu bu baax a baax ne rek njiitu réew mi dafa rek di dalal ay nit ñi nga xamante ne dañ leen gis ni ay militants LGBT lañu dinañ ci dëkk ci biir xibaar yi na mu gën a yaatoo bokk na ci Sénégal atum 2023 dina rek daal di tàmbali jeex li nga xamante ne liggéey ci wàllum pétrole ak gaz ba tax na OFNAC bëgg rek daal di jël matuwaay yi ngir coow ba na jib ca noone dañu fas yéene rek daal di amal ab jàngat bu am solo rawatina ci lépp lu doxanu ci wàllum yoon ci mbir mi ni men bokk na ci wàllum pot de vin war nañ ko xoolaat bu baax a baax yooyu les versements ak i tamit lépp lu aju ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg taxaw tem ngir daal di liggéey ci boobule secteur daan ci dikk na mu gën a yaatoo bokk na ci ab ñàkk gis ay guichet d'accueil waaye tamit ci wax ju naqari gi nga xamante ne ñoo ngi koy gis ci suñuy l'hôpital moo tax nag lii di institut Amdi santé daal di amal ab conférence bu yaatu jagleel ko ñii di nag ay ndongo ñi nga xamante ne mooy seeni ndongo ngir ñu gën leen mën a tàggat ba ñu tàmbalee liggéey bi ñoom i tamit ñu daal di def mbir mi na mu gën a baaxee wala sax na mu gën a jaaree yoon mbokk yi lii moo gën a fës ci boppu xibaar yi neskis ñu daal di ko faram-fàcce. dal leen nag jàmm ci xibaar yi ni ñu leen ko waxee woon ci bopp ba rek bokk na ci ñi nga xamante ne moom mooy collectif bu taxaw tem ngir ñu daal di bàyyi ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Oumar Diagne gannaaw bu ñu doon janook taskatu xibaar yi gis nañ ni mbir mi nag jaarut yoon bokk na tamit ci àq ak yelleefam dañ ko rek daal di salfañe cay noone ñuy woo autorité yu Sénégal ñu daal di ko bàyyi loolu nag dinañ ko def ci ab marche pacifique bu ñu nar a amal ngir rek daal di jot ci seen i bëgg-bëgg ñoom nag daal di yokk ne fu mu toll nii ñu ngi ñaawlu bu baax a baax audience yi ñu gis ni njiitu réew mi da ko rek daal di defal ñi nga xamante ne ay militants yu jëm ci wàllum droit ñi nga xam ne militants yu jëm ci wàllum LGBT dañuy teewlu kàddu ko Yolande Camara dekk ci membre bu collectif bu taxaw ngir ñu daal di bàyyi kii di Cheikh Oumar Diagne. ñun ñëpp seetlu nañ ni détention arbitraire la mooy teguñu ko ci yoon maanaam justice kumba am ndey ak kumba amul ndey moom lay subir jamono jii ñëwaat ci yenn terme yi nga xam ne maanaam mi ngi koy dund boobu ba léegi donte mi ngi ci kaso ndax injustice boobu mi ngi ko fay dund ndax tey jii nii képp koo xam ne détenu nga am nga droit am visite ci semaine bi au moins benn yoon mais moom dañoo ne kenn amul droit seet si ko file 15 jours jotul te benn nit dong la ñuy jox pour mu war ko mën a seet te loolu du dëgg du yoon ndax ñëpp xam nañ ni ci liñ ko jàppee mooy mbirub ngóor jigéen te arrangé wul état bi moo waral ñu lijjante nan lañ koy bogo sax laa ko mën a waxee ba jàpp ko. diggante biñ ko fi jàppeek léegi ñaata yoon la ñu gis ni ay ña nga xam ne ay défenseurs des homosexuels lañu recevoir nañ leen biir palais. du benn du ñaar suñu paree ñu bind benn communiqué boo xam ne amaana dañuy ne que ñooñu dañoo bëggoon benn collaboration noonu laa ko mën a woowee ci domaine nu santé ak ci domaine nu éducation te ñëpp xam nañ ne domaine nu góor jigéen forcément ci santé de la reproduction la ñuy wax ci santé la ñu mën a jaaree ak ci éducation mooy lan fexee tàggat ci conscience su xale yi inculquer leen ni maanaam du góor ak jigéen kese ñoo war a mën a sëy donc ñoom loolu lañ fi nekkee te ñu bëri xamuñu li fi ne soo leen ko waxee sax amaana da leen di yéem ba duñ ko gëm waaye looloo fi ne mooy ñu ngi dugal ndànk-ndànk agenda LG du ma ne sax agenda mais ñu ngi dawal seen agenda ci suuf te gaa ñi xamuñu ko ku weddi demal xooli éducation bi léegi nu mu demee ku weddi xoolal tey góor jigéen ña nga xam ne amaana suñ leen jàppoon ba dóor leen wala xeet yooyu noonu wala ñu war leen a mën a jàpp tey ñooy wëlbatikuwaat encore di porter plainte ña nga xam ne ñoom ñoo leen dóor te ñooñu ñooy tëddi te loolu du dëgg du yoon. waaye nag donte jàpp nañ ko ñun ñu ngi ci combat bi te bés bu génnee lay gën a neex parce que lépp lu ñuy jéem ci mbirum góor jigéen ci mbirum franc-maçonnerie dinañ ko feesal ba àdduna gi yëpp teg ci seen bët ndax fii dëkku diine la.
dëkku diine la. Sénégal atum 2023 fas yéene tàmbali li nga xamante ne moom mooy exploitation pétrole ak gaz looloo tax sax lii di office national bi nga xamante ne mooy taxaw ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum guerre ak fraude di OFNAC bëgg a xool fi nga xamante ne fa la corruption bi nara jaar ngir yàq boobule secteur ci wàllum liggéey wala sax daal di génne li nga xamante ne moom mooy ay ressources yi nga xamante ñu ngi fii ci biir Sénégal ca noone nee nañ nag dañuy jàngat bu baax a baax ci lépp lu jëm ci wàllum cadre juridique ak institutionnel ca noone nag ci seen gis-gis wàllum versement pot de vin war nañ ko gën a xoolaat rawatina ci wàllum yoon ñu xool nuñ koy gën a defaraate ba mu gën a baax waaye tamit ñi nga xamante ne ñoo ci bëgg a liggéey ñu xam ñan la dañ ci teewlu ki nga xamante ni moom mooy docteur Moustapha Fall bokk ci comité scientifique bi. de valeur maanaam bu ñu waree génne meññeef bi wala ñu war a wëgg pétrole bi yan anam la ñuy topp bu ci njëkk mooy bu compagnie bi di ñëw nan lay duggisee bu ñëwee ba dugg si tamit bu seetee lan lay fay impôt bu fayee impôt ba pare tamit impôt boobu noonu état bi fan la koy dugal est-ce que ci ay dépenses la dem et cetera ñu ne nag ci étape yooyu yëpp. li nga xam ne guerre la mën na fa am waaye ñu gis ne pour éviter guerre yooyu am par exemple bu ñuy joxee licence yeeg wala contrat yi ñuy laajte ne ki ñëw di seet si moom fan la bokk fan la jóge ñan la bokkal société bi ñaareel bi tamit di xool est-ce que amul lu ñu naan personne politiquement exposée ci ginnaaw ndaxte loolu gis nañ ne dëkk yu bëri jafe-jafe foofu dafay am leneen la ca topp nag mu gën a am solo ci étude bi mooy génne nañ naan li nañ daal li nga xam ne nekk na jafe-jafe ci secteur boobu noonu loolu la étude bi béral daal di def ay recommandations ne am na solo lool ñu fexe ba boo liggéey ndaxte étude dafa ñëw contexte bu nga xam ne ñu ngi waajal démarrer production pétrolière et gazière kon baax na ñuy def li ñu naan principe de due diligence fexe de telle sorte que muy xam contenu local muy xam lépp xeetu contrat bu ñuy war di joxe ëllëg ñu mën a ceytu bu baax a baax kan lañ koy jox. ndaxte tey ji boo jëlee lu mel ne bu ñu nee entreprise sénégalaise baax na bu ñu ñëwee di ko joxe mu bañ a nekk entreprise bu nga xam ne rek dafa ñëw rek daal di créer waaye bu ñu demee ba ci biir topp ko chaîne de propriété bi amaana ñeneen ñoo ko moom. donc loolu daal nekk na lu nga xam ne rapport bi gën na ci jukki pour wane ne daal sunu réew bu jëlee recommandation yooyu noonu. ndaxte recommandation yi dañoo xool yeneen système yi ndaxte Sénégal day tàmbali waaye am na yeneen dëkk yu tàmbali ba pare nan lañ def ba mbir yooyu ñu dindi ko donc loolu la rapport bi gën a génnal te jàpp nañ ne transparence maanaam mooy déjà le fait que contrat yi di génn le fait que tamit léegi ñi ngi wax ne société yi créé wu nañu wax fa lañ bokk léegi le fait que tamit ñu gis ne lépp luy exonération ñu ngi koy dindi yooyu yëpp tamit nekk na xeet yu nga xam ne dina tax koom-koom boobu di génn ci secteur bi mën a dem ci askan wi ba lépp lu nga xam ne wàllu guerre la du fa nekk. ñenn ci askan wi dañuy mer ba futtu bu ñu duggee ci lopitaan yi te dara waralu ko lu dul nee nañu nag kàddu yu ñaaw yi ñu leen di fay wax waaye tamit wàllum guichet yi léeg-léeg day jafe lool pour nga mën a rek xam fi nga jëm ca noonee li nga xamante ne moom mooy groupe nag li nga xamante ne moom mooy institut Amdi nag santé bëgg ci andi saafara moom nag gis ni gannaaw bu ñu tàggatee ndongo yi ba noppi war nañu wut beneen corps de métier bi nga xamante ne liggéeyam ci loolu rek lay daal di aju ñu daal di organiser woon ab conférence publique ca mbir ma dañ ciy teewlu Imam Thiam Abdoulaye Wade. li si bëri si participants yi dañuy mettitlu nañ leen di accueillir si hôpitaux yi moo tax groupe Amdi santé bëgg cee andi saafara bokk na ci gën a tàggat ndongo yi laata ñuy commencer liggéey. mais ñoom ay acteurs lañu mooy infirmier ak sage-femme ndax ñoo gën a bari si hôpitaux yi si école lii la ñuy jógee dañuy xool contexte bi fu mu toll ñu gis ne lu ñu doon jàngale dañ ko war a gën a dëggal gën ko yokk gën si insister et de loolu dina waral gars yi gën a fagarlu si hôpitaux yi. étudiants yi di rafetlu bu baax xam-xam bu ñu leen di yokkal ci conférence bi ba noppi ne dañu ko doxal bu baax. déjà le fait que nga ñëw rek nga reetaan nit ki day loo xamante ne ci accueil bi la bokk nga ñëw orienté nit ki même bu fekkee fajoo ko nga koy orienté même bu fekkee yaa koy fajoo si nga koy ree nga koy assuré
boobu mooy premier pas pour nit ki mun la wax lu mu feebaram exactement lan la parce que ku la wóoluwul du la wax lu muy dund du la wax feebaram donc accueil bi vraiment mooy fondement bi mooy loo xamante ni ñun ñëpp dañ ko war a maîtriser mooy képp doomu aadama quoi du infirmier kese du sage-femme kese. comme début bi fi ñu commencé ñu ngi doon wax ci wàllum accueil mu doon li nga xam te ne moom mooy premier élément bi nga xam te ne infirmier comme sage-femme ak képp ki nga xam te ne aide soignant ak képp ki nga xam ne mu ngi liggéey ci hôpital war na mën a am kii boobu na maîtrise boobu waaw dañu doon wax daal ci accueil mu doon li nga xam ne dafa am importance. si gis-gisu seen directeur d'études dañu war a taxawal benn corps de métier ngir ñu faral di accueillir ñay dem si l'hôpital yi. damay créer comme ni ñuy créer corps de métier infirmier ñu créer corps de métier service d'accueil boo xam ne dañ leen jàngal soo leen ay yére yu rafet yoo xam ne depuis hôpital bi la ñuy nekk ñu positionné leen ba pare mu am suivi ak évaluation liggéey nag dafa am loo si bëgg ak loo si wut loo si gisul te neexu la da ko jël ay mesures sanctions positives ou négatives man loolu laay jàngati liggéey bi même bu ñu créé corps de métier bi teg ko pare amul suivi amul évaluation amul sanction amul sens bi koy créé donc loolu dafa bokk si li nga xam ne war nañu ko mën def tey jii jàngat ka d'accord aujourd'hui y a des problèmes ñëpp a ngi koy wax mais dama jàpp ne problème yooyu li ko waral yëpp mooy peut-être am na problème de suivi et d'évaluation. malade yi ak ña ñuy àndal di ñaawlu lu si bëri nañ leen di accueillir groupe Amdi bëgg loolu deñ ba tax na mu andi bile conférence. ministre bu ñu dénk wàllu càmm gi ak li nga xamante ni moom mooy production animale ak kii di collègue am bu ñu dénk wàllu mbay mi ñoom nag ñu amaloon ab visite fii ca FIARA bu Ndakaaru gannaaw ba ñu wëree li nga xamante ni moom mooy stand yi ba noppi ci seen gis-gis Sénégal mu ngi ci yoon bu baax bi ngir rek gën a fësal wala sax gën a développer li nga xamante ni moom mooy sunu agriculture ca noonu sax ki nga xamante ni mooy dëkk bi wala sax dëkk bi di Niger moom moo nekk pays invité d'honneur ci 22e édition bile ministre bu ñu dénk wàllu càmm gi bu Niger ñëwoon fi teewal mbir mi ne rek Sénégal ak dëkku Afrique war nañu lëkkaloo gën a mën a liggéey ngir rek lépp lu ñu soxla ci suñu wàllu dund ñu mun ko am fii ci suñuy continent bu Afrique compte rendu. gannaaw ba mu nemmeekoo stand yi ba noppi ministre bu ñu dénk wàllu càmm gi fii ci biir réew mi di woote ne rek ab coalition la ñu war a taxawal ngir lépp lu ñu soxla ci suñu wàllu dund ñu war ko fi mën a amee ndax bu ñu gisee ci tolof-tolof ci wàllu koom ci àdduna wërngal këpp. loolu également li nga xam ne xew na fi muy Covid. loo soxla woon bu amul ci sa am réew suma ranke day daal di dugg. leneen li nga xam ne am na fi nag mooy li nga xam ne mooy xew ca réewu Europe yële loolu nag war nañoo doy sëkk ñu gën a takkuunu li nga xam ne ñun sénégalais yi dañ koy soxla yéen ñi nga xam ne yéen a nekk les acteurs opérationnels ñun ñi nga xam ne au niveau stratégique ñu def benn coalition sénégalaise pour aller vers en tout cas la souveraineté alimentaire parce que foofu mooy mujj gi. ministre bi bu ñu dénk mbay mi moom di wax ni rek Sénégal am na ay jéego yu am solo yi nga xamante ne def na ko ci wàllum transformation ak jënd ak jaay ci wàllum produit agricole te li ni mel dina gën a suqali mbay mi fii ci suñu réew. li ñu gis fii en tout cas dal na xel maanaam li président de la République woote mooy Sénégal ñu am suñu souveraineté alimentaire gëm nañ ne ñi ñu daje fii ak seen xarañte. gëm nañ ne loolu war na mën a antu léegi ñu am maanaam nawet bu baax amaat production bu uppali beneen FIARA am boo xam ne. Niger nekk pays invité d'honneur ci bile nag FIARA ministre bu ñu dénk wàllu càmm gi mu daal di ñëw représenté dëkk bi ci gis-gisam xel mënta nangu ba léegi ñuy dépendre ci dëkk tugal yi ngir am lu ñu mën a lekk. J'allais dire vraiment inadmissible qu'à l'aune de ce 21e siècle que nous continuons à défendre. Pour l'essentiel en termes d'alimentation des pays étrangers. Il est l'heure pour que nous puissions conjuguer davantage nos efforts, pour que nous puissions en tout cas améliorer notre alimentation, créer de la richesse, créer de l'emploi pour nos jeunes et satisfaire nos besoins et
aux besoins exportés. sa fu mu toll nii événement bi am na dayoo bu rëy a rëy moo tax ñuy bañ am jafe-jafe ñuy woo gouvernement bu Sénégal mu daal leen dimbali bu baax a baax ngir ñu gën a mën a fësal suñu savoir-faire ak suñu ay produits agricoles. luy ñor ci réew mi mu nekk ci élevage mu nekk ci pêche mu nekk ci agriculture dañuy am jamono dañu fay bugg ñu woone ko lu ñu waxoon démb ak barke démb rek la ñuy waxaat ci FERA dafa nekk jumtuwaay boo xam ne ñëpp ñoo ko moom mais toll na ci jamono bëgg nañu état bi gën yokk loxam ti jeex a jàppale. vice-président bu Inde moom moo rek daal di amal ab tukki nemeeku fii ci suñu réew di Sénégal gannaaw ba mu nag waxtaanee ak njiitu réew mi Macky Sall ci ay ponk yu bari bokk na ci li nga xamante ne moom mooy wàllum njàngale mi wàllum tamit secteur wér-gu-yaram bàyyiwuñu li nga xamante ne moom mooy industrie ba tax na nee nañu nag ab collaboration dinañ ko rek daal di amal ci secteur yu bare bari ngir gën a mën a ñoŋal wala sax gën a rataxal diggante Sénégal ak dëkk bi di Inde ndaxte fu mu toll nii lu tollook ci juróom benn fukk at ñoom ñoo ngi doxal li nga xamante ne moom mooy seen relation diplomatique wala seen relation diplomatique mu rattax lool ca noone ki nga xamante ne moom ambassadeur bu Inde fii ci biir Sénégal daa di rek dellu siwaat ci boobule nag tournée ay kàdduwam kii ko traduire di Ousmane Dramé. waxtaan nañ ci secteur yu bëri yu ñu mën a def pour dëgëral diggante Inde ak Sénégal. mun nañ wax ci wàllum jàng mi wàllum commerce industrie ak minéraux yi Sénégal léegi dafa am ay ressources minérales donc président Macky Sall nee na dafa bëgg a Inde dimbale leen ci développer secteur yooyu noonu développer seen secteur ferroviaire ci éducation bi. ci éducation bi son excellence nee na am na école bu ñuy oowee CEDT am leen Inde moo ko tabax te buñ ko tabaxee ba léegi 1000 élèves yu jógee nañ Sénégal dem formé wu Inde dans le cadre de entrepreneuriat ak industrie waaye tamit am na ñu jógee ci yeneen dëkk yuy jógee fii ñuy jàngee CEDT ñu leen di yóbbu Inde. ci côté ferroviaire Inde xam nañ nu ñu mel côté train yeeg affaire yooyu noonu moo tax ambassadeur président Macky Sall ne leen woo leen pour ñu dimbale Sénégal ñu développer suñu secteur ferroviaire. côté médecine tamit. côté pandémie bi mu ñëwee ba léegi Inde gis nañ nu mu ko gérer ba looloo tax président Macky Sall ne leen ñoom côté médecine bi tamit soxla nañ waa Inde ñu dimbale ñu ci secteur boobu noonu. bu mu ñëwee ba léegi les relations entre nit ñi gis na ni Sénégal nu ñu bëggee fecc indo musique indo yi moom sax ñëw na gis sénégalais yoo xamante ni dañuy làkk Inde te musuñu fa dem donc côté boobu da ci fier. donc loolu noonu secteur boobu noonu mooy bëgg na ñu gën ko doxal. le secteur de la défense am na benn bateau bu fi ñëwoon en 2019 et c'était la première fois benn bateau bu toll noonu ñëw ñu def fi quelques semaines def ay exercices entre armée sénégalaise marine sénégalaise ak marine indienne ñu defee échange yoo xamante ni vraiment da si kontaan trop parce que loolu mooy doon door a am Sénégal. dans le côté du secteur du commerce tamit bu muy at yi mujj. 1 milliard d'échanges lu ñu jot a échanger entre Sénégal ak Inde def na 1 milliard la doon def 1 milliard de dollars waaye depuis ren jii nii loolu noonu dem na ba nekk 1,6 milliard de dollars donc côté économique bi Inde ak Sénégal affaire yi mooy gën a jëm kanam te nee na tamit côté yëpp affaire yee ngi dox mais moom lu muy ñaan rek mooy mu gën a dox te moom looloo ko fi tax a toog. mbokk yi fii lañ yem ak yéen ci xibaar yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen teewlu ci seen télévision de l'espoir di Tawhid TV.